ñuy def tey arab yi Sénégal lañ ko jëkk a def bañ ko tasee ñii ñu sànki leen kenn rek moo ci doon xeex ak xelam ak xam-xamam moo doon Alaaji Maalik parce que tubaab yi di xëy di jàngale di fay ay fonctionnaire sëriñ bu leen dégg daw làqu ji muy yeewu ci ñoom luñ xëy liggéey ko bu ngoone mu yàq ko ci zaawiya Ndar bi ak bu Ndakaaru bii kuy kookoy jàmbaar parce que c'est ça la véritable histoire mooy loolu fitam doy na ñaambaar jàkkaarloo kënu yi ak borom kënu yi lum tey defar bu ngoone nga yàq ko ci naasir ak bil xaq ah làqu jiwoo jëndoo ngennaay defoo fetal mel na Alaaji Malick moo ko fi def et nous lui devons tous même les chrétiens de ce pays xam nañ ne c'est le héros national. waaye demeet nag ba mu jógee nag la mu doon liggéey comme moom daf doon xeexal lislaam